nga xamante ne sëriñ bi lépp da koo def ci xasida yi fi ne li ma ci mën a wax dafa baree bari ba jéggi dayoo fi ne lu mel ni wakkaana xàkk naa lay naa nasrul mu'minina fi ne képp koo xamante ne nii yaa ngi koy saxal xoola fale mu ne huwa nabi wa rasulu wal xalil wa huwa xabib wa yukassirul xalil nga xamante ne fi ne bayit woowu rek boo ko dee sikkar 308 dana la jox wërsëg ba nga yéemu ci àdduna fi ne boo xëyoon di ko jàng ku yàlla bind du la mënal dara kon maanaam tagg gi mu tagg Seydina Muhammad mbind ma du mbindum kese nga ñëw rek liir bàyyi noonu déedéet mbind ndax njëriñ la ca ne mbind maanaam yàlla moo jël mboolem luy secret def ko ci biir xasidaay yi sëñ Tuubaa ndax nee sëñ Tuubaa moo wax ni yàlla moo ko wax ni ko mboolem luy génn wërsëg maanaam déedéet mboolem luy génne mboolem loo xam ne bu ko nit defee mu génn ci aw yiw sa xasida yi moo ma ko génn kitaabati ahabbu lillahi aljalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ma wax loolu moo ne ma sa mbind mii mboolem luy génne yiw rek bu ko nit defee am ci yiw sa xasida yi yiw bi ciy génne moo ma gën a waaw li kitaabati ahabbu lillahi aljalil min julli maaluhu sawaabun laa yarim astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahiri wa min huyub mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñi ci armeer yi yal na leen yàlla jéggal waa barzaq yi ñi nekk ci hôpital yi yàlla na sunu borom fëgg seen bopp ñu dellu ci seeni kër ci jàmm ci barke alquran mbokk yi ñu ngi leen di laabire tuub dellu ci suñu borom ndax ab jàmm waru cee jóg moom waaye saa su nekk war na koo dolli ba tax na fan yi bul fàtte li ngi nemmeeku nit ñi dem gi ñuy dem bu ndaw pour vidéo wuñ mënti dool nga mën ko mel ni àdduna day bëgg a tukki ba tax na ñi fi desandi te bëgg am ak gudd fan ñu ngi leen di laabiré yoo xamante ne nii képp ku yàlla dogal nga di ko def suñu borom mën na laa may gudd fan bi ci njëkk nag am na genn xasida goo xam ne sëñ Touba moo ko bind ñu koy wax mu ndax xayaat yi képp koo xamante ni yaa ngi koy jàng insha allahu rabbi sunu borom dana la may gudd fan bi ci des muy istixfaar muy astaghfirullah am na ci yoon woo xamante ni képp ku koy liggéey bu soobee yàlla sunu borom dana la may gudd fan mooy adadu nafsi bi mooy 1947 da ngay jàng 7 jàng 40 jàng 900 jàng 1000 waaye diggante bu nekk aaya boobu nga ciy def fa qultu istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaran yursilu sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatan wa yaj'al lakum anhaaran nga def ko benn yoon maanaam boo jàngee juróom-ñaari astaghfirullah def aaya bi benn yoon jàng astaghfirullah ñeent fukki yoon def aaya bi benn yoon jàng astaghfirullah 900 fois def aaya bi benn yoon jàng astaghfirullah 1000 fois jàng aaya bi benn yoon léegi nag boo noppee nga jàng sóoratu Nuux benn yoon jàng benn salaatu fatiha képp ku koy def da ngay gudd fan képp koo xamante ne ni yàlla dogal nga mën a wut téeméeri xeer yu ndaw yi nga ñëw ci nga gas benn kamb nga jël limu at yi nga am maanaam bu fekkee ne ñaar fukki at nga am da ngay jël ñaar fukki xeer sànni ci biir kamb gi li des ci xeer yëpp benn bu ci nekk nga tari ci benn kursi yu ëf ko ci xeer bi ñaan yàlla gudd fan daal di koy suul foo xamante ne nii duñ ko gaaw a sulli insha allahu rabbi tamit sunu borom dana la may gudd fan ñi nga xam ni ñi ngi dund nañ fi daaw seen bopp nit ñi talatuñu kenn ku faatu fàtte nañ la 12000 bismillahi rahmaani rahim képp ku ko def boo faatoo di nga dem àjjana ki ñi nga xamante ni nag faatu nañ ba dem nañ leen ñaanal jële naa fu wér ni képp koo xamante ni def faatu na nga dégg ko nga defal ko ñaar fukki bismillahi rahmaani rahim benn fatiha ñeent fukki sóoratul ixlaas ak benn kursi yu kenn mënu koo teree dem tabbi àjjana te ñu gën a góorgóorlu ci di def ay salaatu ala nabi salaatu ala nabi mooy tax nit ki jege yonent bi dem àjjana sori safara na nit ñi góorgóorlu ci salaatu ala nabi beneen bi ci des nag muy jaamu yàlla moom boo ko jaamuwul mu bindal la loo jaamu soo ko ragalul mu bindal la loo ragal gars yi nañ ragal yàlla nan jaamu yàlla nan topp yàlla nañu dimbalante te bàyyi waxante wax ju bon wax ju ñaaw adduna bi léeg-léeg da ngay nekk ak nit wan ko ginnaaw sax ñu ne la faatu na kon nañu gën a góorgóorlu ci tuub ak sàkk sarax képp ku mën nga taxaw ci balance
nga peese sa jëmm nga jënd maanaam bu dee da nga peese wu nekk 50 kilos nga jënd 50 kilos dugub wala 50 kilos ceeb wala 50 kilos mboq nga saraxe ko te yàlla rek tax nag képp ku ko def rek suñu borom dana la musal ci mboolem balaa yi ak yi xew ci àdduna bi. vidéo bii nag képp koo xamante ne nii déglu nga ko ba pare partagé ko yàlla na suñu borom guddal saw fan ba nga am te mu ànd ak xéewal ak yu wér. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf. yàlla bu la neex nee na ma tur yàlla boo liggéey jox naa la ci ndigal ak képp koo jox ndigal man maa ngi joxe ndigal ci salaatu ala nabi allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi buñ ko saxaloon adduna si yëpp maanaam adduna si yëpp saxal ko di ko def wallahi alaaji papaat maanaam toogal léegi lépp loo bëgg dana la fekk lépp loo nekk it di ci yëngu sunu borom dana ko barkeel waaw moom salaatu ala nabi fii ma toog nag jox naa ndigal képp koo xamante ni dégg na ko nga xamante ni fi ne nit ku nekk rek war nga koo mën a defal ci sa bopp boo xamee sa tur ni nga koy bindee asliya bi ci arab nga adat ko adat sa tur yaay waaw bu dee góor nga yokk ci 53 bu dee góor bu dee jigéen mu yokk ci 452 ba pare yokkaat ci 158 di ko wàññi par 12 di ko wàññi par 12 waaw léeg-léeg nag nit ñëw wax la aajoom nga xool ko foofu rek ni ko dawal saraxe sàngam du jar sax nga fay ñaanal du jar nga fay ñaanal mu dem loola sotti waaw bu desee benn kooku moom daa yor jinne ju koy yàqal alalam ak njabootam nga xam ne jinne waaw saa su nekk rek ci ay jafe-jafe yu tar lay nekk jafe-jafe yooyu li koy dindi 249 doomu guro lay jënd saraxe ko mu loola dañ ndax mën na maa toog dégg ne fu mu ne ni 249 waaw doomu guro te dara xew waaw déedéet bu fekkee ni loola sa sarax la ndax maanaam buntu bu ne ak sarax ba mu war a génne dégg naa la bu dee daa des 2 waaw mooy ki nga xamante ni mbirum yëpp liggéey nekkul ci moom cata ko yàqal waaw day jënd 29 nen ñaari ginaar mu saraxe ko ku cat nar a yàqal ku ne waaw mën naa génne 29 nen te fekk ni nga génn nga bokk ci numéro 2 boobu ah yëf yi du noonu de du da lay da ngay xoolal ko maanaam da ngay jël sa tur dégg naa sa tur yaay waaw yokk ci 53 bu dee góor waaw bu dee jigéen nga yokk ci 452 waaw yokkaat ci 158 fële yokkaat ci bu fële bu jigéen bi 158 léegi nag nga koy moyen par 12 bu desee 1 jinnee lay yàqal sa alal mooy yàq sa njaboot mooy tax doo wér bu dee 2 lammiñ moo la jàpp loo dugg mu yàqu lammiñ mooy jàpp sa mbir bu dee 3 kooku moom daa yor rabi cosaan waaw moom bëy lay jënd mu saraxe ko bëy wu xonq ah rabi cosaan mooy xàmb yeeg waaw maanaam bëy lay jënd rek mu saraxe ko mooy sarax bi nga xamante ne bu ko defee mu koy def 6 mois yu ne wala at mu ne sunu borom dana ko dimbali ba ay mbiram dana dox bu dee 4 nag ñeent mooy koo xamante ne nii am na rab waaye rab yu jullit la day faral di wér di feebar léegi nag moom juróom-ñaari mètre percal lay jënd benn kurus paquetu sondeel mbiskit ak tàndarma jël ko saraxe ko bu ko dee def tamit moom it ay mbiram day dox bu dee 5 mooy jigéen ju mën góor dikkurul lay doon maanaam jigéen ju mën góor bu dee góor ci biir góor ñi lay doon 25 mètre percal ak juróomi dërëm moo nekk saraxam bu dee juróom benn mooy koo xamante ne nii warul toog benn place ndax liggéeyam ci tànkam la ne mooy koo xam bu toogee du am dara waaye buy dox di am dara maanaam koo xam day voyager rek lay doon kooku 45 kilos ceeb la war di génn ak 5 kilos suukar bu dee juróom benn nga xamante